ki moy suñu rek parce que lenn rabi am la lolu mom dafa dana man ñeewu mo borom alal man ki ma ñeex xam moy kenn ki nga xamne askan yi ci borom ñokoy tiso parce que taala ci rafu wax legi fi tay ku ko xol xamne de véritable soldat de l'essentiel ñofu ko les soldats de la proximité parce que émergence sou koy wax ak concept bi mu neex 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 émergence moy lan moy ñu ñu jëdd yeen sa ko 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 me ko wala ñu jëdd émergence ci sou koy jëdd donc la nga wax émergence ci ko ko xani la nak vous êtes les acteurs de l'émergence donc volonté ni ñew de façon désintéressée et spontanément en 3-4 jours da xel bu ma te xel defam am na yo xam dama lay faté ci ni may tégué sax ñaan ma jëf ci sama gatt même man day non mu ma wu melni mo ci wo sama gatt kat nañ lool fofu la ko plaaso donc encore une fois talasi la waral lu am solo faire la politique autrement moi je pense que lool mo ci ëpp solo parce que ku ci nekk am nga coloration politique ni coloration politique la ñam ni yore mouvement citoyen ni nek pas au sujet des ki nek fa nga bok waye su fekke gëm nañu dañu wara and ñun ñepp la wari han bolo wol su liggey jëme ñu bolo wol and liggey ties da fay énergie parce que bu kay wa noko fi man ko jëg ñaari la dégg man dur la wax parce que sama xel ko sama xel waxu la lepp la li ci nek mo dem te bëggul mo wax ko parce que mom du mané mo suñu digënté du Sénégal.